ملاذ الناس في دين ودنيا بذول دون من بالنوالي شجاع في اختياد واغتنام إلى الإسلام مع ترك المحال جواد. ICFA Institute, Al Madina Travel, Salum Jidda, Sen Info International ak tarixa Tijaaniya in America si njiital suñu imam Mouhammad Muntaqa Sakho ñoo leen di may émission bu mag bii di seen diine. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ñu ngi bëgg a ànd ak yéen ngir tënk xutbatul jumaati ajjumaay tey jile. xutba gi mi ngi aju woon ci ahamiyatu salaa, wa ahamiyatu iqamatiha fi lmasajidi. am gi julli am solo ak solo gu mag gi nekk ci julli mbooloo rawatina jullee ko ci jàkk. yonentu sallallahu alayhi wa sallam dina wax ci am soloog julli xadis joo xam ne Jaabir ibn Abdullahi moo ko jëlee ci moom, imam Muslim record ko ci saxiixam. yonentu ne bayna rajuli wa bayna shirki wal kufri tarku salaati. li dox ci diggante nit ki ak bokkaale kéeféer mooy bàyyi julli. maanaam daal ku bàyyi julli, soo ko yëgeeg soo ko yëgut ba nga diine. boroom xam-xam yi danañ leeral ne ku bàyyi julli ànd ak gëm ne julli lu war la, ñu ne kooku mooy gu réy la def, waaye nag jullit la. ki ko bàyyi nag gëm ne warut ko, gëm ne julli du farata ci moom walla du farata ci diine, kooku xéeféer la. am na nag groupe ci boroom xam-xam yi ñoom dañoo jël xadis bi ci zaahiram ne képp koo xam ne bàyyi nga julli rek yéeféer nga, ndax yonent bi dafa ne bayna rajuli wa bayna shirki wal kufri tarku salaati. julli kon am na solo ba tax ñu war koo def, waaye defin wa it lu am solo la. yàlla du wax ci alquran mukk julli leen, taxawal leen julli rek lay wax. te buy tagg it du tagg ñuy julli, ñi daa taxawal julli, ñii taxawal julli rek lay tagg. alladina yuqimuuna salaa wa aqimu salaa. ndax bépp aji taxawal julli aji julli la, waaye duul ne képp kuy julli rek taxawal na julli. gisuloo yàlla ne fa waylul lil musallin, mbugal ñeel na way julli ya. alladina hum an salaatihim saahun, maanaa jëmm yaay julli de waaye xol ya julli wuñ. al musalluuna kathir wal muqimuuna qalil. ñu bari ñooy sëgg ka siggi, waaye ñuy julli dëgg-dëgg ñu tuuti lañu. yonentu dana wax sallallahu alayhi wa sallam ci xadis joo xam ne Abu Daawud ak Nasaa'i yu ñoo ko génnee, ne am na ci yéen kuy julli, bu jullee ba noppi sulus ba rek, buñ xaajee julli gi ñetti xaaj, benn xaaj ba la ci am. ni dana julli ba ci bam yeggal rubu ba lay am, ñeenteelu xaaj. buñ xaaje julli ga ñeenti xaaj, benn ba. buñ xaaje julli ga juróomi xaaj, benn ba. buñ xaajee julli gi juróom benn xaaj, benn ba. wax na ko ba buñ xaajee julli gi fukki xaaj, benn ba la cay am. mu ne
daal kenn ci yéen du am ci julleem lu dul lam xellu mooy lam teewlu. moo tax julli am na solo waaye julliin moo gën a amati solo. def ko ca waxtu waaye fexe ba boo koy defit nga teew gu mat sëkk kemtalaay ak li nga mën. fattaqullaha mastataatum, to be present in prayer. ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne awwalu ma yuxaasabu bihi al abdu yowma alqiyamati salaatu. jaam bi buy dajeeg borom moom yowma alqiyamati li ñuy njëkk a xool mooy téere jëfi julleem. yonentu nee na su fekkee ne def na ko nam waree nee na regleem dafay yomb. su fekkee ne julli ya dafa manqué nee na sama borom wax malaaka yi xool leen sama jaam bi ndax am na dara ci naafila ci julli. su fekkee ne daa nga naafila yow jaam bi manqué le yéen ñuy julli yéen ñuy déglu yàlla bu ci kenn manqué le ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu fekkee ki manqué le daan na naafila sama borom ne jël leen yoolu naafile yi ngeen mottalee ko li manqué ci farata yi. looloo tax julli yi ñoo julli balaa ñoo julli farata ak ya ca topp am solo. yonentu sallallahu alayhi wa sallam dana wax ne ku jullil yàlla fukki rakkaak ñaar ci bés bi bu tabaxal la kër aljanna. ana luy loolu mooy nga julli ñeenti rakka balaa tisbaar, ñaari rakka gannaaw tisbaar, ñaari rakka gannaaw timis, ñaari rakka gannaaw gee ak ñaari rakka balaa ngay julli farataay fajar te moom la wolof yi di wax suba. ñaari rakkaay fajar yooyu yonentu wax ne moo ko gënal àdduna ak li ci biiram. sunna ratiba la. sunna yooyu la ñuy tuddee sunan ar rawatib. képp koo xam ne foo ko fekk mi ngi sonnee sunna xamal ne du sàgganee farata mukk. koo gis muy xooru gàttangal xamal ne du sàgganee weeru koor. koo xam ne du sàgganee julli naafile balaa tabaarakallahu balaa moo julli, du sàgganee julli yoor yoor, du sàgganee julli guddi ak safa ak wétar ak ya ci aju, kooku du sàgganee farata. waaye koo fekk mu sàgganee farata nag fa huwa li sunnati atya'u. sunna taxul ñuy wax. moo tax toppatoo sunna yi dafay ñàkk farata yi. soo ne damay julli sama farata rek dem boo moytuwul rek nga sàgganee sunna. yan nañ ci yàlla boole musal. julli juróom yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam nee na mooy lii fóot jaam bi bam set wëcc wëcc. mu joxe misaal ne bu fekkoon ne kenn ci yéen dafa am dex ci buntu këram, bés bu ne mu dugg ca juróomi yoon sangu ca, ndax dana deseeti ci tilim dara? ñu ne déedéet. mu ne naka noonu julli juróom. julli mbokk yi mooy tax jaam bi am accès ci présence su boroomam subhanahu wa taala. góor ga Bakr ibn Abdullah dafa ne yabna Adam ay yow doomu aadama bi, ida chita an tadxula ala mawlaaka bi gayri idnin, su fekkee bëgg nga dugg ci sa xadaraay borom te soxlawuloo benn protocole, benn permission, benn audience buñ lay may, wa tukallimahu bila turjumaan, bu fekkee bëgg nga wax ak sa borom te doo am kenn ku dox seen diggante di nekk seen interprète ndax dégguloo làkku asamaan, soxlawuloo ko, soxlawoo tamit ku la jottali ndax asamaan ang lay dégg, soxlawoo tamit ku dox sa digganteeg sa borom. su fekkee ne bëgg nga loolu, mu ne lu mën a nekk la. tey minute bii nga may déglu, su la neexee léegi yow jaam bi nga waxtaan ak yàlla
te doo làcce mukk permission pour am audience doo soxla kenn it ku la ko wutatul ñu ne ko loolu nu mën a ne mu ne tusbiru wudu'aka jotalal sam njàpp wa tadxulu mihraabaka duggal ci sa mihraab fa ida anta qad daxalta ala mawlaaka rek yaa ngi ci sa kanam borom dugg nga ci kër sa borom bi gayri idnin fa tukallimahu bi gayri turjumaan yàlla ngi lay dégg. Imaam Ahmad daan na wax ne su ma bëggee yàlla wax ak man damay jël alxuraan jàng mu ne su ma bëggee wax ak yàlla nag ma jóg ma kabbar julli waaw booy kabbar rek yaa ngi wax ak sa borom tabaraka wa taala te dara dàqul wax ak yàlla tabaraka wa taala yaa ngi ci xaalatu ridaa il xaqi tabaraka wa taala waaw xam nga kontaan loo yàlla moo dàq téeméeri junne yoon nga kontaan yow te boo ko defee non seulement di nga kontaan waaye yaa ngi kontaan loo sa borom tabaraka wa taala moo tax góor ga ne buñ ma tànn loo woon diggante julli ñaari rakka ak dem aljanna nee na ñaari rakka ma gën a laal janna waaw ñaari rakka moo ma gën a laal janna nee na ndax aljanna maa cay kontaan waaye ñaari rakka yi yàlla cay kontaan te contentement wu yàlla nag moo dàq wa ridwanun min allahi akbaru waaw du benn waaw julli moomu mooy audience bi yàlla di accordé jaam bi bu dee farata yi juróomi yoon ci bés bi nga am audience ak malikul muluki tabaraka wa taala waaw mu jara préparé nag waaw nañu seet yonantu sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan duggee ci audience boobu nde Aïchatu nee na yonantu sallallahu alayhi wa sallam dafa daan waxtaan ak ñun it ñuy waxtaan ak moom waaw kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuhaddithuna wa nuhaddithuhu ay yonentu ku fonkoon famille la waaw bokku la góor ñooñu nga xam ne bu ñu génnee ci mbedd mi di reetaan bu ñu duggisee ci kër gi rek nekk gaynde foog ne ñoo ca nekk fekk muus yi sax a leen tane waaw yonentu fa daan foog waa këram waaw di course ak ñoom di leen dimbale ci liggéeyu waañ bi di leen waaw lu ne waaw def na ko sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne ku gën ci yéen ki gën ci yéen mooy ki gën ci waa këram te maa gën ci sama waa kër sallallahu alayhi wa sallam nee na waaye ànd ak loolu yépp fa ida xadarati salaatu fa ka annahu lam yaarifna wa lam naarifu ishtigalan bi azamati llahi azza wa jal nee na bu julli jotee fay mel ni mosut ñoo xam ñu nit mosuñ koo xam ndax soxlawoo gi muy soxlawoo màggug yàlla gi tabaraka wa taala maanaam su julli jotee rek dafa mel ni beneen Muhammad ngay gis alayhi salaatu wassalaam na ma ngeen baal ma waaw alayhi salaatu wassalaam maanaam yonentu kenn war a ko sàllalu waaw ngi jéggalu baax ya rasulallahi alayka salaatullahi wa salaamuhu loolu nag moo feeñ ci taalibeem yépp saxaabaam yi ak ña topp ci seen ginnaaw xoolal Seydina Ali rakkam ju baax ja bu julli jotaan da nga koy gis yeta zël-zël wa yeta lëwwana wajhu waaw da nga koy gis muy lox kanamam di am couleur di rougir di soppeeku waaw bu ñu ko laajee lu xew yaa amiral muminina lu xew mu ne waxtu wi nga xam ne mooy waxtu amaanatu moo ñëw gën amaanatu gi yàlla gaaraloon xasamaan yeeg suuf si ak doj yi ñu tiit ragal koo jël ndax responsabilité la responsabilité yi jox yàlla li mu moom muy taklif nga xam ne yàlla gaaral na ko lim bind yépp ñemewuñu man nit ma nangu nee na waxtu joxe loolu moo jot mooy julli boo xoolee doom ja Seydina Ali ibn al-Husayn doomi Xuseynu doomi Ali ibn Abi Talib moom lañ daan dàkkantele sajjaat su jootaakoon bi ndax bari loo moo su jot nee nañu moom bu jàppaan rek ci ngay gis kanam nga commencé jaune ko defee waa këram ne ko ma hada alladi yactarika inda alwudui
li laa gaar ci jamono bi nga jàpp lan la mu ne ataduruna bayna yaday man uridu an aqum ndax xam ngeen ki ma war a taxaw ci kanamam kana subhanahu wa taala. al imam Saïd at-Tanuuxi rahmatullahi alayhi wax nañ ne doo ko gis mukk muy julli lu dul ne rongañ yi dañuy fees lex yi ak sikkim ba. mbokk yi nañuy jàng loolu di jooy jooylu, buñ ko mënut sax nañ jooy jooylu. waaw tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bir rijali falaahu. waaw di jooy jooylu ci julli dana jur ñu dem ba jooy gi di nekk di dëgg ci ñun. waaw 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 ndax boo soxlawoo loolu dana tax nga teew waaw dana tax nga teew. te Ibnu Abbas nee na ñaari rakka yoo teew yu yem nga teewlu ca. waaw di xalam sa borom tabaraka wa taala, di xalam kéemaani borom bi tabaraka wa taala, nga am présence ci julli ga. nee na moo gën nga fanaane julli te sa xol nekku fa. waaw rakaataani muqtasidataani fi tafakkurin xayrun min qiyaami laylatin wal qalbu saahin. waaw ñu ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na jamono ngi ñëw daa gis nit ñi di dajee ci jàkka. xam nga yonentu lu war a xew rek wax na ko. saxaaba yi ne danañ toog rek picc romb ñu xam la ca yonentu bi wax la ci picc yi di romb lan lañ ciy jàngee, ndax yonentu waxoon na ko sallallahu alayhi wa sallam. ku fàttaliku na, waaye li ko dalee ci jamono moom yonentu ba bi nit ñi di leemee tappi yowmal qiyaamati yi di dugg aljanna yàlla nañ ci bokk, ak ñeneen di dugg safara yàlla buñ ci bokk. saxaaba yi nee na yonentu wax na leen li ciy xew lépp nag. ku ko fàttaliku na, ku ko fàttalikuwul fàttaliku. lëf ci yi xew mooy dinañ tollu jamono bu nga xam ne daa fekk nit ñi ci jàkka ji ñu géew seeni géew fekk duñu waxtaane lu dul àdduna, seen xol newu ca lu dul bëgg àdduna. yonentu ne hey bu leen toogaaleeg ñooñu, yàlla amul ci ñoom soxla. laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah. waaw moo tax lu mët a bàyyi xel la. ndaje moo dem fexeel ndaje ma yàlla aw, fexeel ma ndaje ma saf yàlla, waaye fexeel ndaje ma di ndajem yàlla, même bu doon ndajem àdduna la. waaw ndax yàlla loo ko tuddeewul rek moom reer boo ko woowul mu def ca suuf tabaraka wa taala. boo defee boo xamee ci kanam kan nga taxaw doo yàkkamtee julli gi. waaw te léegi nga gis kuy julli doo xam sax ndax dafay julli wala dafa cob. waaw doo xam ndax dafay julli wala ganaar guy cobal doomam yi pepp la. waaw loolu yonentu mi ngi ko tuddee sàcc. waaw te nee na sàcc bu dee crime la te crime la, nee na ba ca degré ba ca gën a rëy ci criminalité wu sàcc nee na mooy bi aji julli ji di def. sàcc ci julli mooy the biggest crime of theft according to sayyidina rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ne ko yonentu nan la nit di sàccee ci julli? mu ne mooy koo xam ne buy julli rukoo ya du mët, sujjóot ya du mët, te moo ne de jàmbi amul ci jullim la dul la mu teewlu. waaw gis nga bu nit ki di julli di yàkkamti ba tax muy gàttal rukoo yeeg sujjóot yeeg ya ca aju, su ko déggeeg su ko déggul sama borom dana wax ak moom ne ko fan nga jëm yow sama jaam bi? ana lu tax nga yàkkamti? fan nga jëm yow sama jaam bi? ana lu tax nga yàkkamti? ila ayna ya abdi? fan nga jëm? ila man huwa afdalu minni? ndax da ngay wuti koo xam ne walla seeti koo xam ne moo ma ëpp, moo ma gën? maanaam looy wuti rek yaa ngi taxaw ci kanam kim nekk ci loxoom, looy yàkkamti? waaw defee nga takk sa xol ba xushu nekk ca, te bu nee ci xol bi rek feeñ ci jëf yi. waaw defee jëf yi yaru nga xool fi nga sujjóot. waaw
dégg nga yooyu dina la dimbale yàlla ñu yàlla boole dimbale waaw buñ lay nettali ñi jiitu woon seen doxalin ak seen présence doo ko mën gëm mukk wax nañ ne xalaf ibn ayub dafay julli zambuur matt ko ba deret ji yool ba nit yi di wut ndox di ko raxasal yéreem ndax deret ju bari ji nekk ci yére bi ak di ko fompal fi deret ji di yool waaye moom yëgu ko yow mu pare ibnu Saïd wax ko ne ko kon li xew yëpp ñu lay fompal di la raxasal yëguloo ko mu ne ay yashuru bi mithli hada man yakunu waaqifan bayna yaday lmaliki ljabbaari mu ne ndax ku taxaw ci kanam buur bu tol ni yàlla di nga yëg lu mel ni ku taxaw ci kanam buur bu màgg ni yàlla wa malakul mawti ala qafaa malakul mawti nekk ci sa ndong à tout moment mën na jël sa ruux wan naaru ala shimaali safara nekk ci càmmoñu ki taxaw ci kanam boromam erreur bu mu def musiba bu mu def mën ko fa tàbbal ñàkk gu mu ñàkk matal julli gi mën ko tàbbal ci safara wa siraatu taxta qadamay siraat nekk ci suufu ndëgoom mu war caa jaar jàll dem aljanna wala mu surax safara wal iyaadu billahi ndax ku nekk ci situation bi dina xalaat dina yëg lu ko matt nday jaar nay jiit ñu ne góor ga Amr ba loxo ba yàqoo te fekk insectes yi la ñoo ko infecté ba yëf yi dem ba toll foo xam ne dañu war a dagg loxo bi docteur yi ne ko fokk ñu yeew la parce que booba garab yi la nga xam ne dañ la koy nàndal doo yëg mettit amut mu ne déedéet bàyyi leen ba may julli ngeen dagg ko waaw dagg nañu loxo bi ba defer ko ci biir julli gi bi mu sëlmalee la soog a yëg na dagg nañ loxo bi ki toll foofu yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na ki am xudur ci julleem te xadis ba naka la tuddati ku julli ñaari rakaa sa xol yépp nga jox ko yàlla nee na daa génn ci sa bàkkaar comme bés bi la sa yaay jure comme imam Ghazali tudd na ko ci Mukashaf wax na it ne amul benn jaam buy jàpp rafetal njàpp la julli ñaari rakka xolam ak jëmmam yépp mu jox ko yàlla lu dul ne aljanna ñeel na ko xadis jàng ci Muslim yooyu nag mbokk yi ci taxawal julli la bokk waaye dafa am boo xam ne ñu bari ci ñun dañ koy sàggane ci taxawal julli mooy defee ko ci mbooloo te defee ko ci jàkk ñu bari ci ñun daanaka àjjuma ak àjjuma la ñuy dem jàkk wala très rarement te jàkk mooy néegu yàlla mooy kër yàlla te dafa soxla ñu ko dëkkee te nee na ñi ma gëm rek ñooy dëkkee jàkk innama yaamuru masajid allahi man amana billah kër yàlla dafa soxla ñu ko dëkkee ndax kër bu ko kenn dëkkeewul ci ràpp la jëm waaw te bu la yàlla gënalee sa bopp waruloon nangu kër yàlla ràpp sa kër ya xees yow yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen gisee waay mu baaxoo jàkka ne bu ngeen di wut jullit jàpp leen ida raaytumul mar'a ya'taadu al masjida fashhadu lahu bil iman ku ngeen gis mu baaxoo dem jàkk nee na ngeen ko seedeel ngëm yàlla te ngëm yàlla nag mooy condition ci jëf ju ñuy def ñu nangu ko man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mumin waaw wa huwa mumin
mooy condition ba kooku de fa la nuxiyannahu xayaatan tayiba waaw wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yamaluun yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ci jeneen xadis ne bashiril mashaaina fi zulami ila al masajidi bi nuuri tammi yowma alqiyamati ñi nga xam ne guddi ak lëndëm du leen tere dem jàkka nee na na nga leen bégalee leer gu mat sëkk yowmal qiyaamati te mbokk yi ñu bari ci ñun am nañu jumtuwaay yuñ mën a demee jàkka ba duñ jaar ci lëndëm yonentu ci jamonoom saxaaba yi dañ daan doxee barab yu bari sori am na ci ñoo xam ne sax duñ gis seen yet la ñuy góorgóorloo ba yegg si ci jàkka ji ànd ak jafe-jafe yooyu yëpp ñun nag tey am nañuy oto am nañu tabaarakallahu te yowmal qiyaamati nag fa la leer de amee njëriñ waaw atmim lanaa nuuranaa yowmal qiyaamati waaw defee képp koo xam ne ngëmam demeewuloon noonu boo moytuwut la muy am ci leer du ko mën a leeral waaw yonentu wax na ko am na koo xam ne leeram dafay mel ni polu baaraam rek koo xam ne leeram dafay toll ni taxawaayu nit am na koo xam ne leeram dafa toll ni montagne yi am na koo xam ne am na ñoo xam ne du ñu am dara ci leer waaw am na ñoo xam ne dañuy gis leer buñ demee ba bëgg a dox leer ga dem loolay naafeq yi waaye defee ne ñuy woo julli di naan leen alam nakum maakum xanaa du noog yéen a doon ànd di jullee ko woor qalu bala walakin fatantum anfusakum waaw waaye da ngeen a war seen bopp waaw fatantum anfusakum yéen a fitnaal seen bopp waaw li ngeen doon wax du dëgg ci yéen da ngeen àndoon ak ñun ci biti rek fekk amoon ngeen yeneen i but ak yeneen i yeneen i objectif yal nañ ci yàlla boole musal yal nañ yàlla may ngëm gu mat sëkk ci àdduna may ñu leer gu mat sëkk ci àllaaxira te nag dem jàkk daf ciy dimbale jaam ni ko yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam waxee yonentu nee na képp koo xam ne dana xëy dem jàkka gontu dem jàkka na xam ne saa yu xëyee wala mu gontu dem jàkka yàlla préparel na ko ngan yowmal xiyaamati ngan laa wax de waaw yàlla mu la préparel ngan aljanna lu muy neex bu cee yàlla bokkut neexut waaye yàlla mu ne tey nag diw sàngam moom laa invité moom laay defal nuzul waaw man gada ila al masjidi aw raaxa aadda allahu lahu nuzulan fi ljannati kullama gada aw raax loolu mooy ku taxoo jàkk xamal ni bés bu nekk waaw am nga droit ci nganu yàlla tabaraka wa taala yàlla invité la ndeysaan seetal loolu seet li nga gën a bëgg mu defal la ko wata feebar yan na ci yàlla boole defal barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw jàkka dafa rëy ba yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne gis nga yowmal xiyaamati ni jant bi di jege ba nit yi seen yuur yi di bax ndax tàngaay di ñaq ba ñaq bi nekk géej ci ñoom nee na am na ñu nga xam ne duñ ko yëg kenn ci ñooñu kët mooy koo xam ne xolam dafa attaché wu ci jàkka ji waaw wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid koo xam ne fu mu toll xolam a ngi ca jàkka ja su jullee yàkkamte ne julli jotaat ba mu dellu ca jàkka ja business du ko téye fi buyutin adina allahu an turfaa wa yudkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilguduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bayun an dhikrillah yàlla nee na maa ngi gis ay góor ci marché bi business neexeewut ko marché neexeewut ko ba waxtu julli jot te duñ ko fa bàyyi dem julli ci seetal loolu waxul dem julli ci de duñ ko fa bàyyi dem julli ci ca jàkka ja waaw fii buyutin adina allahu an turfaa fii buyutin adina allahu an turfaa wa yudkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilguduwi wala saali rijalun la tulhihim tijaratun wala bayun an dhikrillahi wa iqami alsalati wa itai zakati yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wala busar waaw li ci seen kanam la ñu bàyyi xel moo tax waaw Abdullah ibnu Mas'ud daan na wax ni képp koo xam ne bëgg ngaa dajeek yàlla ëllëg fekk yaa ngi di ab jullit
ne na nga fonk julli juróom saa yuñ ko xootee mën a wuyu ko. mu ne yàlla dafa yoonalal yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ay yooni njub te julli juróom yii dafa bokk ci yooni njub yooye. bu ñu wootee julli juróom yii ngeen wuyu ji ca jàkka ya dafa bokk ci yoonu njub yooyule. mu ne gis nga su ngeen julli woon ci seen néeg yi ni nga xamee ne al mutaxallif kii wuute jàkka noonu la jullee ci néegam ngeen sàggane te ngeen bàyyi seen sunna yonent. man sarrahu an yalqa allaha gadan musliman fal yuxaafid ala hadihi salawat alxams xiina yunaada bihinna fa inna allaha sharaca li nabiyikum sunan alhuda wa innahunna min sunan alhuda walaw sallaytum fi buyutikum kama yusalli almutaxallifu fi baytihi la taraktum sunnata nabiyikum. su ngeen jullee ci seen néeg yi ni ko ñiy wuutee jàkka maanaam ñiy absente duñ dem jàkka di ko defee kon ngeen bàyyi sunnaay seen yonant. walaw taraktum sunnata nabiyikum te bu ngeen bàyyee seen sunnaay yonantu la dalaltum ngeen réer. mu ne wala qad ra'aytuna wa ma yataxallafu anha ay an salaati fi lmasjidi illa munafiqun. mu ne ñun de jàpp nañ ñun saxaaba yonantu sallallahu alayhi wa sallam ne amul kenn kuy wuutee jàkka ba du fa jullee julli farata amul kenn ku koy wuutee julli ca jàkka ja maanaam ñu noddu ca jàkka ja ñu dem julli ji kenn du bañ a ñëw lu dul ab naafiq. mu ne ab naafiq maalumun nifaaq koo xam ne naafiqam lu wóor la rek mooy toog ñu woote jàkka ja mu toog këram. mu ne wa innahu la yati bir rajuli wa innahu la yu'ta bir rajuli yuhaada bayna ar-rajulayni xatta yuqaama fi saf. ne daa nga gis ci saxaaba yonantu sallallahu alayhi wa sallam ku feebar ba du mën a indi boppam wala mu màgget ba du mën a indi boppam nga gis ko mu teg ñaari loxoom ci ñaari mbaggewaay kii di ko dimbale ci wàll gi kii di ko dimbale ci wàll gële ñu di ko watat wala ñu di ko indi di ko dimbale ba mu yegg si ci jàkka ji taxaw ci sàppe si ndax xër xam nga kooku am na ngànt. mu ne waaye ñoom dañoo gisoon ne julli ci mbooloo mooy wane ne borom julli piir la. bàyyee julli ci mbooloo toog yow kot mooy wane ne borom leneen la. looloo tax saxaaba yi ak ñañu jàngal fonkoon julli mbooloo. benn mag ci mag ñu baax ñi wax na ne 40 at passé ci sama dund 40 at yi passé ci sama dund nodd mosuma fekk ci biti jàkk ci mooy mosuma toog bañ nodd lu dul ne balaa ñoo nodd maanaam mosuma toog bañ nodd may soog a dem jàkk saa yu ñuy nodd rek fekk maa ngi ci biir jàkk ci. xadis ja nee na man salla lillahi 40 yawman fi jamaatin yudriku takbirata al ula kutiba lahu baraatun min annaari wa baraatun min annifaq. gis ngeen mbokk yi julli ci mbooloo ni ma amee solo. xadis ji nee na koo xam ne 40 fan yu toftaloo yaa ngi koy jullee ci jàkka ja ci mbooloo ma te takbiratul ihram bi du la raw nee na doomatal 40 fan yi lu dul ñu bindal la ñaari certificat ñaari diplôme ñaari këyit yoo xam ne li muy wane bii liñ ciy bind mooy diw sàngam mii turam dëñ na ci safara du ko lakk mukk. ñaareel ba diw sàngam mii ku set la ci naafiq amul dara ci nifaq. waaye defee nga xam ne 40 guddi 40 fan ku ko tàggatu ci dara miin nga. waaw miin nga nag moo tax salaf bu leen takbiratul ihram rawee dañ leen daan jaale. waaw dañuy mel ni ku ñàkk kiñ gën a bëgg ci àdduna dañ leen di jaale ndax kabar bu njëkk raw na leen. waaw
waaw waaw julli mbooloo ci jàkk yi yëpp nag li muy diis ci ab naafeq yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na bi ci gën a diis ci naafeq yi mooy gee ba ca topp mooy fajar mu ne moo ne de suñ xamoon li ci jullee gee ak fajar ci jàkka ja danañ dikkal gee ak fajar ci jàkka ja donte sax dañuy raxam walaw yaalamuuna ma fihima la atawhuma walaw habwan yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu ne doon naa xalaat sax digal kenn mu jiite mbooloo mi ci jàkka ji ma génn ànd ak ay waay yu ma dimbale ñu defal ma ay mat ci kër ñi nga xam ne duñ julli si ma taal leen benn yoon lakk leen ndax ñooñ looloo gën ci ñoom xadis jàng ci Buxaari yook Muslim yonentu li mu bëree yërmande waaye nee na ñi dul julli si loolu daal rekk jaadu ci ñoom loolu xadis bu raglu la ci ñun ñëpp mbokk yi ñu bàyyi ci xel ba di góorgóorlu luñ mën di dem ci jàkka yàlla yi di fa joxe julli góor ak jigéen nag waaw ndax léeg-léeg ñu ne la jigéen góor julli ci biir këram moo gën waawoo waaye nag jamono fi mu toll miinal sa bopp jàkk dafa am solo te yonent bi kët moo ne jéebéeru yàlla yi bu leen tere jàkka yàlla yi waaw jaamu yàlla yi jigéen yi bu leen tere jàkka yàlla yi biñ daan ragal jigéen di dem jàkk sécurité moo taxoon ak fitna te tey jàkk joo dem am na séparation fu jigéen ñi julle ak fu góor ñi di julle waaw te loolu jàkk yonent bi amut ko woon waaw jigéen ñi góor ñi daan ne ci kanam jigéen ñi ne ci ginnaaw te terewul mu ne bu leen tere jàkk yi kon nag ngantaamut rawatina nag góor ñi tabaarakallaahu ndax dem jàkk jullee fa julli juróom am na boroom xam-xam yu ko def waajib sax jàngoon nañ waajib man ak yéen waaw am na boroom xam-xam yoo xam ne farata lañ ko def waaw donte tabaarakalla waaw am na solo fi ñu tëjee xutba ji moo doon xadiisu Seydina Abu Hurayra mu nettali jëlee ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam muy comparé jullik kenn ak jullik mbooloo ci jàkk ci yonantu dafa wax ne salaatu rajuli fi jamaatin tazidu ala salaatihi fi suuqihi wa baytihi bid'an wa 20 darajatan jullik waay ci mbooloo ëpp na 20 darajaak nangam ëppee na ko julli gu waay di julli ca marché ba wala ca këram am na xadis bu mu tuddee 25 ci daraja am na xadis bu mu tuddee 25 waaye fii 20 nangam la wax mu ne lu waral loolu wa dhalika anna ahadahum ida tawaddaa fa axsana alwudu mu ne bu kenn ci jullit yi jàppee njàpp lu rafet humma atal masjida topp mu dem jàkka ja mu dikk ci jàkka ji laa yanhazuhu illa salaa dara yëgatihut ko lu dul julli laa yuridu illa salaa bëggut dara maanaam dara taxut mu jog illa salaa lu dul julli mu ne waa jooju lam yaxtu xutwatan illa rufia lahu biha daraja amul benn jéego gu muy séq lu dul ñu yëgatil ko ca daraja wa xutta anhu biha xatia amul jéego benn bu muy séq lu dul ñu sippil ko ca bàkkaar xatta yadxula al masjida ba muy dugg jàkka ja fa ida daxala al masjida su tàbbee ca jàkka ja kaana fi salaa nekk na ci julli maa kaanati salaatu hiya taxbisuhu féeg ma nga ca jàkka ja di xaar julli jot mu julli ñëw nga ci jàkka ji midi te 1h lañ war a julli tisbaar wala 1h30 temps bi nga fa def di xaar julli yëpp yaa ngi ci julli mu ne wal malaikatu yusalluuna ala ahadikum maa daama fi majlisihi malaaka yi dañuy julli ci kenn ci yéen féeg mu ngi ci barabam alladi salla fihi barab bi nga jullee tànk yaa nga fa
ci jàkka ji barab ba nga jullee tànk yaa nga fa malaaka yaa ngi lay ñaanal naan allahumma arhamhu yàlla yal na nga yërëm jaam bi allahumma agfir lahu yàlla yal na nga ko baal allahumma tub alayhi yàlla yal na nga ko nangul tuub maa lam yudi waaleykum salaam maa lam yudi fiihi feeg loru ca maa lam yuhdith fiihi feeg xewalul dara lu dàquwanteeg jàkka ja ca jàkka ja xadis ji xadis juñ dëppoo la wa hada lafdu muslimin lii mooy version imam muslim tabarakallahu yegsi nañ fu ñuy yëgatee jotaay bi ñu ngi gërëm suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp yëpp tey nag dañuy jagleel nuyoo suñu lëkkale aja Ayda Njaay ca Houston ak xaritam Cherif Mahamadou Lamine Haydara suñu soppe suñu xarit tabarakallahu ak suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi déglu yëpp fi mashariqil ardi wa magharibiha ñu ñaan yàlla lépp lu ci jub mu nangu ko lépp lu ci dëng mu soppil ñu ko defal ñu ko njub te taxawuñu ci zahir taxawuñu ci batin di nuyu tamit suñu najaay góor gi Tamsir Dramé ak sëriñ Abdou Fall Dammel ak sama jigéen Adja Ndey Fatou Diop moom xam nga Cheikh Tidiane moo ñu boole radiallahu anhu ak soxna Safura Taal Makki di suñu jigéen ak seexam soxna Umusi Jamil di suñu jigéen tabarkalla yal na yàlla yombal yëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ملاذ الناس في دين ودنيا بذول دون من بالنوالي شجاع في اختياد واغتنام إلى الإسلام مع ترك المحال جواد. ICFA Institute Al Madina Travel Salum Jidda Sen Info International ak tarixa Tijaaniya in America si njiital suñu imam Muhammad Muntaqa Sakho ñoo leen di may émission bu mag bii di seen diine